kon balaa ñuy dugg si liggéey bi comme ni ko président waxee ñoo jox sëriñ bi sëñ Moustapha mu def ñaan ñu mën a dugg si liggéey bi président. di jaajëfalaat waa ARD parce que ku ne xam na ne ARD moom mooy le bras technique des collectivités locales donc te boobu ba léegi ñu ngi def liggéey bu mucc ayib ñuy wax ne vraiment di témoigner fii seen liggéey bu rafet monsieur le gouverneur ñëpp xam ko xam ne saay su bëtu collectivité locale yi xongee ñu def ci seen kéemtalaay kàttan ba mu jàpp donc ñu leen ci remercier sama blanc mu jëm ci PNDL parce que nag ñun dañoo seetlu boobu ba léegi ñu ngi demandé mais mun ñoo am kii te da ngay gis koo xam ne at mu jot ñu jox ko et puis yokkal ko donc loolu aussi c'est à rectifier monsieur le secrétaire exécutif parce que nag lu ñëpp bokk ku ne day cap mais mënoo ñii rek mu féete boor daal bii bukki bi njuur bi sàmba bi jëkkante la te teg naa ci sama loxo loolu moom mën naa ñàkk. parce que ñun ñëpp xam nañ ne at yi ni mu doon doxee gis nañ ko mooy séddale bukki la woon parce que man de département bi ma jóge muy Mbacké defe naa fukki at yi 2014 ba léegi defe naa bu dul Madina bi mu wax kenn amu ci convention man defe naa 2014 laa ko mujj am ñun ñëpp te yëg nañ ne amoon na commune yoo xam ne at mu jot ñu am nañ ba matuñ fuñ ko def ñuy yaakaar nag ay jubbanti dana ci am. PNDL ak PDCDP wax dëgg yàlla PDCDP am na solo trop wax dëgg yàlla maanaam commune yi nga xaye dafa intervenir liggéey na fa liggéey bu am solo dama bëggoon rek bu fekkee mun nañ ko yokk ñu yokk ko te yokk ko ci commune yëpp li nga xaye mooy PNDL itam wax dëgg yàlla am na ci commune yooyu gëj nañ koo am trop man mii de ci laa bokk waaye wax nañ ma ne ma am nga ko kon dama ci sant yàlla bu baax a baax a baax maa ngi leen ci sant bu baax. donc kon monsieur le gouverneur plaidoirie boobu par rapport ak renforcement du PNDL vous en tant que représentant de l'État bëgg nañ loolu moom vraiment ñuy jàpp ci PNDL am doole bu mën a tax mu agir d'une manière forte ba nga xam ne communes yi nga ko yelloo mën a am def ay réalisations yu am solo dans le cadre du développement des territoires loolu moom vraiment ñun dañ koy wax à l'absence de PACASEN rural bi ñuy annoncé te ñëwut ñu renforcer le PNDL ba mu mën a agir ci côté boobu. PNDL damay wax ni lu am solo la ñi fi newoon 2009 ay PCR ñun ñi fi newoon te ñu bari ñu ngi nii xam nañ li may wax damay faral di wax ni sans le PNDL les collectivités locales seraient des coquilles vides bari na maire fi nekkoon en 2009 nekkoon ay PCR man ci laa bokk en 2014 bu ñëwaatee c'est grâce au PNDL muy programme boo xam dafa efficace de répondre aux besoins des populations mais on a l'impression que depuis lors bon vitesse am dafa wàññeeku te bu fekkee dañu bëgg a développer les territoires à la base je crois que PNDL c'est un levier très important même indispensable donc yéen autorités yi ngeen jàllale ko gouverneur ngeen jàllale ko ni état amul benn moyen bu gën a efficace PNDL pour développer les collectivités locales à la base mu amul efficace na formé woon nañu à l'époque xam nañ procédure de marché yi avec l'ARD on consomme facilement les crédits te c'est des investissements palpables kon loolu nañ ko delloo si bu ñu bëggee développer les collectivités territoriales. sama collègue yi wax PNDL nañ ko renforcer mais d'accord naa mais ci kaw ñu def ci équité suñu demoon tey par exemple ba ñëpp gis seen bopp ci PNDL mën nañ ko renforcer. yaakaar naa c'est la première fois dans l'histoire du PNDL que un SE se déplace pour mën a def participer ci conseil d'administration yi au-delà rencontrer les élus pour délivrer le message comme ni ko monsieur le maire Baba Garage waxee PNDL dafa nekk li nga xamante ne lu am solo la ci collectivité territoriale yi depuis sunu naataango bi monsieur Koné jël les rênes du PNDL am nañ ci yaakaar baax a baax ci ni mu daan doxee ak ni muy doxee léegi
ndax bu fekkee dañu gis secrétaire exécutif buy wàcc si 2 mois rek bi mooy 2e fois mu ñëw région de Diourbel ñëw na fi ànd ak équipe bi ñoom day màggat yi dugg si àll bi si pund bu xonq bi xool infrastructure yi xool tali bi tey tamit mu ñëw ne day xool déglul leen waxtaan ak yéen xool lan la ñu mën a apporter ci collectivité locale kon loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax ñu ñaanal ko mission bi ko yàlla dénk mu woyof lool ci moom. Est-ce que aujourd'hui am na ay pistes yu PNDL am yu bokkul ak fonds yi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci fonds global yi ñuy wote assemblée nationale pour collectivité locale yi est-ce que am na beneen piste boo xam ne bii buñ ko amee dinañu yokk seen doole wala dinañu mën a libérer fonds yi ñu daan jëlee ci FECT bàyyi ko ak collectivité locale yi buñ ko séddalee ñëpp am su boobaa kenn du ne PNDL bi tant de communes am na ñii amuñu lan moo ko waral et cetera dina tax aussi ñu gën a yaatal intervention yi ci département yi. di leen indil nuyoo le ministre Moussa Balla Fofana mi nga xam ne ba ko le premier ministre Ousmane Sonko joxe mu yore urbanisme aménagement ak collectivité territoriale ak développement du territoire mu jox ñu PNDL def nañu fexe leen ba fu ay maire wala président conseil départemental taxaw di wax ngeen fekke ko ngir ñu mën a xam seeni jafe-jafe li ëpp ci wax ji mooy te ñun dañ ko waxoon laataa ñuy jël réew mi mooy li ñëpp bokk ñëpp dañ ci war a jot te loolu man bi ma toogee PNDL ça fait 3 mois moo nekk suñu credo li ñëpp bokk ñëpp dañ si war a jot te incha allahu rabbi duñ def séddale bukki doye xalaatuñu ko sax en 2025 nga xam ne ñun yor nañ véritablement les rênes du PNDL dinañ rectifier lépp lu nga xam ne mat na rectifier moo tax PDZP ñu ngi xool phase 2 bi daanaka c'est entériné monsieur le directeur parce que ak waa BAT on a procédé aux signatures en principe dina démarrer en début d'année 2026 mais dinañ xool naka la ñuy mën a anticiper certaines activités pour 2025 bi te en plus de cela PDZP comme ni ngeen ko xamee fépp foo xam ne yoon wi jaar na fa muy piste yi dinañ fexe ba nga xam ne ay activités de chaîne de valeur da ci topp may nag invité sama waayjuru maire yi war nañ xalaat ay infrastructures économiques maanaam fexe ba mettre en place ci collectivité bi ay infrastructures yoo xam ne municipalité bi dina ci jóg am ci ay sources de financement li ngeen wax muy le volet formation renforcement de capacité dafa am solo année 2025 bi PNDL dina accompagner les maires pour ñu gën a mën a comprendre la nouvelle vision pour ñu gën a mën a comprendre le plan stratégique pour ñu gën a mën a comprendre suñu njiit yi këyit yi ñu tënk dëxëñ leen fan lañ ko bëgg a yóbbu former nag maires yi souvent yombul ndaxte jot gi ndaxte yu bëri dañuy former nit mu def fa 2 ans 3 ans pare dem kooku du dupliquer formation te mënuñu dëkk nag at mu ne ñu former ci même thématique yi tey PACASEN rural bi ñu ñëwee dañ ko fekk fi mu ne te fi mu ne yéen a ma ko gën a xam parce que njiit li fi nekkoon ba mu promettre 300 milliards ci ndodd ñam ko tegoon ñooñu noonu mujj ñoo satisfaire besoin boobu moo tax ñun ñu ngi xool non seulement accompagner le PACASEN rural waaye avec le ministre on est en train de mettre en place ce qu'on appelle le projet national de développement des zones rurales maanaam projet boo xam ne zone rurale yee ko tax a jóg mais ci biir PNDL lay nekk continuer lii mais ñu tëggaat modèle de financement parce que modèle de financement bi ñu tëggoon ci PACASEN rural gis nañ ne durable parce que amul partenaire bu ko accompagner lu amul partenaire bu la accompagner nag on a beau pousser mais nekkul di dem mais projet boobu ñuy mettre en place te bientôt mu nekk à jour bu ñu ko mettre en place modèle de financement bi tëgg nañ ko te partenaires di ko war a accompagner am nañ leen te incha allah bu ñu ko mettre sur place parce que le président bi mu rencontré le ministre daf ne ko man waa kaw ga laa li ma soxal mooy kaw ga suqaliku ba kenn du fa jógee ngir jëggaani lenn feneen moo tax lépp loo xam ne askan yittewoon na ko ci te ne ca kaw ga te loo xam ne ci dundinam la ñun dafa nekk suñ ndodd may nag demander solennellement maire yi ak ñi fi nekk ñëpp infrastructure aussi bu ñu leen di defar nañ defar ay infrastructure de qualité parce que it loolu sooxe na infrastructure de qualité mooy tax ñu sawarit di la gunge waaye juróomi at wala ñetti at yu ne ñu defar salle de classe moo tax ñun PNDL ñu ngi xalaat it naka la ñuy fexee pour tënk wala tëgg loo xam ne day nekk benn obligation boo xam dañ naan képp kuy defar jumtuwaay bii
faw lii nga ciy def moo tax loolu bu ñu leen ko yotee bu ngeen lancé cet appel d'offre kooku di gagné day war a respecter condition boobu lépp loo xam ne fépp foo xam ne jàpp ngeen ne war nañ foo ñëw ngir jëmmal bés bi ngir mën a waxtaan ak yéen pare nañ si saa yu ngeen jàppee aussi war ngeen mën a ñëw ci suñuy bureau pour toog ak ñun waxtaan ak ñun pare nañ si maa ngi jéggalu ñëpp di sant ñëpp bu amee lu jub ngeen xam ne suñu borom la lu dëng man maa doon jàng rek di waxtaan ak yéen ndaxte samay waajur ngeen di ci jéggalu bu baax jërë ngeen jëf. yaakaar naa ne maire yi fi nekk yëpp seen collaboration dana nekk collaboration bu baax parce que yéen a bokk xalaat parce que région Diourbel lenn rek la ñu xam li sëñ Touba waxoon rek liggéey ba yaakaar ne doo fi jóge mukk di jaamu yàlla ba yaakaar ne seconde bii da nga dem donc gëm nañu liggéey xam nañu liggéey te itam ni nga waxee ak ni nga tàmbalee doxalin ci sa liggéey ci réew mi wane na liggéey moo la ñor ci liggéey rek ngay taxaw ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax nag sunu borom may la ndam bu baax jëmale la kanam mu ànd ak wér ak jàmm ci yow ak sa njaboot ak mébét bi nga am ci région Diourbel suñu borom jàppale la ci bu baax a baax a baax. ana ñi ci maandu ana ñi ci àndul kon nag ñi fi toog ñëpp à l'unanimité voté nañu budget bi. di remercier ñëpp tamit ku ma si taseer rek encouragement ak ay félicitations lay doon di féliciter aussi directeur ARD si liggéeyam di féliciter aussi sunu invité spécial bi di secrétaire exécutif u PNDL si lii moom yombul daanaka presque c'est une première secrétaire exécutif u PNDL assisté CA ARD mu nekk lu ñu rafetlu buñ sañoon tamit chaque CA nga ñëw teew comme ça maire yi mën la jox seen revendication nga apporter ay solution di wax nañ tamit si PACASEN rural di laaj kañ la loolu def naa waa PNDL indi nañ si ay leeral wax tamit ay critères yu ñu jàpp pour si projet national de développement des zones rurales bi ñu jàpp ni moom moo war a accompagner PACASEN bu ñëwee ñu ngi lay ñaan tamit nga bàyyi si xel tamit waa Njaareem comme ni nga ko waxee du ma wax genre discrimination mais jàppaleel daal waa Njaareem région Njaareem yëpp waaw loolu daal mën naa ko see wax waaw bu loolu weesoo tamit dinañ continuer di def plaidoyer bi comme ni ngeen ko waxee PACASEN ak PNDL dinañ continuer ak secrétaire exécutif muy la gouvernance ak de concert avec l'ARD ak président ñu continuer plaidoyer yi pour que waa collectivité territoriale u Njaareem ñu bañ leen fàtte di wax ñun gouvernance pare nañ pour gunge muy ARD muy maire yi muy képp koo xam ni yëkkati nga initiative bu jëm ci développement Njaareem parce que développement Njaareem mooy développement région bi ñoo ngi gërëm ñëpp di wàcce foofu kàddu yi jërëjëf. ñu ñaanal ñëpp jàmm ñëpp dellu ci jàmm at mi ñu dugg ñu ñaan ñëpp nekk ci jàmm ak wér ak seen njaboot ak yokkute bu baax a baax a baax ñu ciy jiital ñaan boobu monsieur le gouverneur Djibril Diop ak itam monsieur le gouverneur Ibrahima Fall ak administration bi yëpp ñi ñu jiite fii ci région de Diourbel donc ñu ngi ñaan sunu borom defal ñu jàmm ak xéewal